jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221 nuyu nañ leen bu baax jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp bu leen fàttee abonné di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info. asalaamaaleykum sama gars ñi tey le samedi 13 avril 2024 tey comme ni ñu baaxoo di ko def dañuy defat encore lu ñuy wax round up de l'actualité xam ngeen ne yàgg naa leen wax fii ci vidéo yi nga xam ne yàgg naa di ko def di jëm ci chronique actualité mu ne lu waay di leble na doon lu baax pour bésu fay ba mu nekk li nga xam ne du nekk lu lay metti wala du nekk li nga xam ne lu diis lay doon ci yow. tey ci réewum Sénégal am na ñi nga xam ne nelawatuñu bay yandoor am na ñi nga xam ne seen i fit toogatul ndaxte ginnaaw bi nga xamee ne ñii nga xam ne ñoom lañ doon xeexal ba tax ñuy jokkat bi ay tuuma yu ñàkk worma ay tuuma yi nga xam ne dafay laal nit ki ci lu ñuy wax intimité am tey ñooñu ñëpp tey nelawatuñu bay yandoor ndax ci jëf yi nga xam ne jëf nañ ko ak ci kàddu yi nga xam ne amal nañ ko ba pare ñii taxoon ñu koy amal ñoo nekkatuñ ci nguur gi mais maanaam ñii nga xam ne ñoom lañ jàppoon ne ñoom leen di aar ba ñu am sañ-sañ yëpp di wax lu leen neex def lu leen neex tey ñooñu perte nañ nguur bi ñu war a jàmmarloog ñii nga xam ne ñoom lañ doon jokkar bi kàddu yooyu noonu mooy maanaam kàddu yi ñagas yi moo xam ay sàgg la moo xam ay kàddu yi nga xam ne dafay dugg ci geño wala ay kàddu yi nga xam ne wax dëgg neex yàlla diine nanguwu ko moral nanguwu ko waaye xam ngeen ne yàgg naa leen wax ne leen lu waaye di leble ci penc mi da doon lu rafet que nit warul ne dafay défendre nit bay dugg ci ay mbir yi nga xam ne dafay ëpp mooy maanaam di laal li nga xam ne kenn waru koo laal mooy lu ñuy wax laalaake ndaxte nit ak teraanga bu mu la munti jox ak ndimbal bu mu la munti jox say combat ci sa àdduna nay nekk ay combat de principe say combat ci sa àdduna nay nekk ay combat de valeur ndaxte nit nekkul li nga xam ne luy sax la ndaxte nit dafay am dafay ñàkk nit dafay dund dafay dee donc boo xamee ne lépp li nga xam ne nit mën na koo am mën na koo xëy ñàkk yow nga war a am xel bu mat ne fopp lépp looy ànd ak nit wala lépp looy def ak nit na nga xam foo ca war a yem ak foo ca warul yegg waaye bu fekkee ne yow jàpp nga ne teraanga àdduna wala alalu àdduna wala leneen ak leneen war naa mën a tax ba yow ngay def di xuus ci loo xam ne nit laaju la ko sant la ko tey lii moo dal ñu bëri ñi nga xam ne ñu ngi yeew réewum Sénégal ba nga xam ne maanaam seen fit toogatul ñoom ñi ngi ragal ne saa su nekk mën nañ leen oo ci kàddu yi nga xam ne dañ ko doon yëkkati wala ci jëf yi nga xam ne dañ ko doon jëfal dem ci pent bi parce que ñoom yaakaaroon nañ ne comme que ñoom ñoo ànd ak nguur gi lii nga xam ne mooy impunité mooy maanaam kenn du leen mësalaal tant que ñoom ki leen di aar mu ngi fi ki lay aar nag bu fi nekkatul nag xam nga kon nga xam ne yow mosoo am défense mooy maanaam mosoo am wéeruwaay te léegi te li ñu gis ñi mooy maanaam am na ñi nga xam ne am nañ mat di jéggalu di war a ne ñoom dañoo juum mais man lenn laay wax damaa ne lii nga xam ne sax mooy article bi nga xam ne mooy article 80 bi nga xam ne tax nañu bëri dem ci kaso rawatina ay homme politique wala ay journaliste article boobu dañ ko war a supprimer ay offense au chef de l'État lépp li nga xam ne daal nekkul li nga xam ne société sénégalaise nangu ko moo xam wax bu ñaaw wala saaga yaakaar naa ne nit war naa mën a wax xalaatam si nu mu gën a rafetee nit war naa mën a jibal lii nga xam ne mooy ay penséem ci nu mu gën a rafetee te du doon li nga xam ne da ngay dugg ci lu ñuy wax geño mooy lu ñuy wax au-dessus de la ceinture wala da ngay dugg ci vie privée jàmbur am na yenn doxalin yi nga xam ne yenn pratique dañ ko doon gis ci réewum Sénégal loolu daf ñoo war a won ginnaaw te dama yaakaar ne aussi képp lépp li nga xam ne saaga la wala wax bu ñaaw la ñu teg ko ci deru Ousmane Sonko wala ñu teg ko ci ñi nga xam ne ñoo nekk ci nguur gi loolu yomb na jéggale lii nga xam ne daal laa jàpp ne mooy kenn mënu koo jéggale mooy lu ñu wax moomeelu askan bi alalu askan bi ay nit jël ko téye ko loolu moom faw reddition des comptes am mooy maanaam foog njëkk ki nga xam ne dangaa toog ci li nga xam ne lew la askan bee ko moom nga delloo ko askan bi waaye lépp li nga xam ne saaga la wax bu ñaaw la nga am leen ko ci Ousmane Sonko wala nga am leen ko ci waa Pastef loolu je pense que ne ça ne concerne qu'une seule personne mooy maanaam ñii nga xam ne ñoo ngi ko def te ñoon yaakaar naa ne li ñu leen sas ci liggéey gis na benn diisaay bi nga xam ne du ñu topp fii naa dañuy wax ne diw waxoon na ma wax bu ñaaw bi wala diw saaga woon na ma wala diw demoon na ci presse bi loolu bu ñu ko defee rek day wàññi seen mat day wàññi seen humilité man li may jàpp mooy li may ñaan mooy lépp li nga xam ne ay wax yu ñaaw la woon ay nit yëkkati ko amal ko ci njiitu bees yi nii li nga xam ne c'est personnel mooy maanaam ñoom kese la concerné wul Sénégal concerné wul askan bi loolu ñoom mun nañ koo jéggale waaye lii nga xam ne nag mooy moomeelu askan bi képp ki nga xam ne dañ cee toog te yow waroo ci woon toog wala lépp li nga xam ne danga koo jël te waroo ko woon jël nga delloo ko mooy lu ñuy wax reddition des comptes ñëw ak yéen nag seen actualité géopolitique mondiale di ko tàmbalee ci réewum Iran bii nga xam ne
guide suprême bi di Ali Khamenei xam na ne réewum Iran dina fayu ci song bii nga xam ne Israël song na ko waaye ñoom ba léegi ñu ngi xaar parce que waxoon nañ ne attaque bi c'est imminent pour le moment dañoo teg benn bateau bi nga xam ne porte conteneur la teg nañ ko loxo pour wax ne ci détroit d'Ormuz bi nga xam ne Iran moo koy contrôler nangooguñ nañ ko ndaxte lii nga xam ne Iran da koo bëgg a def mooy maanaam song Israël bu ko songee représailles dina am ndaxte Amérique wax naa leen ne yóbbu na fa ab généraux bu mag ba pare Israël mu ngi waayal seen bopp te buy def song aussi dafay song da koy def ak réewum Amérique te lii nga xam ne moo ci nar a ëpp solo mooy programme nucléaire bu réewum Iran bi nga xam ne sori na lool parce que wax nañ ne Iran enrichir na uranium bi ci li ko tere mu am bombe atomique soreetul dara donc bu fekkee ne dafa bëgg a déclencher opération léegi-léegi ak Israël loolu mën naa tax ba loolu mu jox prox ndollu américain ñu annuler yàq lépp li nga xam ne dafay jëm ci programme nucléaire am boobu noonu tax na ba kii di Mollah bi mu ngi hésité mooy maanaam mu ngi tendeefal di xool yan façon song lay am pour le moment teg na benn porte conteneur bi nga xam ne réewum Israël moo ko moom te ñoom si seen réew aussi ñu ngi continuer di durcir lii nga xam ne mooy le port du voile parce que xam ngeen ne manifestation bi nga xam ne moom mujjee woon am réewum Iran dafa demoon ci ndaw suñuy wax ab sa amené parce que ñu waxoon ne muuraayam ni mu ko defee baaxul tey nag guide suprême bi gën na dëgëral loi bii nga xam ne mooy dem ci muuraay léegi képp ki nga xam ne da ngay dox ci penc mi te sa muuraay jagul danañ la teg ay daan yu diis te dañ la tëj kaso parce que dañoo bëgg ñu dellu soit ci orthodoxe bii nga xam ne mooy muuraay beeg hijab bi mu nekk li nga xam ne ñoom seeni valeur lañ te bëgguñu ndaxte nee nañ nasaraan si ñoom ñooy nasaxal askanu Iran ñoo tax ba ñuy fippu di défier ba ñu gis nay soxna yu bëri léegi dañuy bañ duñu sol voile dañuy dox ci mbedd mi noonu te loolu loi dañ ko tere mooy maanaam lépp li nga xam ne dafay jëm ci penc mi dafa war a ànd ak worma bi nga xam ne moom la état islamique ngàlloo léegi nag ñëw ci seen xarit Vladimir Poutine bi nga xam ne moom tamit mu ngi teg ay jéego yu am solo ci contre offensive bi te tey nanguwaat na beneen dëkk bi nga xam ne moo jógee ci Avdiivka mu ngi gën a xuus di avancé te kii nga xam ne mooy chef d'état-major général bu armée bu Ukraine di Syrskyi wax la ne situation bi dafa tendu mooy maanaam situation bi dafa gën a tar te jàpp nañ ay doomu Russie ci Kazakhstan yi nga xam ne dañoo recruter ñi leen di xeexal mooy maanaam kii di Vladimir Poutine dafa jël comme fédération de Russie lu bëri def ko ci lii nga xam ne mooy opération spéciale bi même militaires yi nga xam ne léegi ñoo bokk ci opération spéciale dañoo am ay privilèges ay faveurs non seulement mbaxu si bëri na privilèges yi bëri na léegi ñoom dañ leen di may ñoom ñooy voyager en priorité ci aéroport yi képp ki nga xam ne may nañ la permission booy dem avion bu amul place sax dañuy génne ab civil dugal la pour nga mën a voyager doo toog perte temps ci avion yi te dañ lay defal traitement dafa wër ci bépp aéroport bu fédération de Russie loolu yëpp pour ndam ci lii nga xam ne mooy opération spéciale am bi te wax naa leen ne mu ngi recruter tey ci foofu fi nga xam ne mën na faa recruter pour mën a am ay soldats te lii nga xam ne moom la experts yi wax dañoo ne fédération de Russie perte yi nga xam ne am na ko da koo teel a combler parce que amoon na ay jamono yi nga xam ne dafa amoon ay jafe-jafe soldats ba ñuy dem ci prison yi di xool yeneen i réew yi nga xam ne mën nañ faa am ay nit wax naa leen ay Népalais ay Serbie léegi ñoom dañ koo gën a yaatal ba pare gën a yokk avantage yi pour ñu am ñi leen di xeexal waaye nag xeex dafa am ay conséquences parce que bu fekkee ne yow da ngay xeex dans la durée nga jël ay koom-koom yu bëree mooy maanaam sa effort de guerre nga def ko mu nekk budget 70% budget russe économie russe nekk économie de guerre mooy maanaam defar ay char defar ay avion defar nañ sax ay blindés ñuy wax ay blindés tortues yi nga xam ne ñu ngi résister ci drone yi nga xam ne moom la ukrainiens yi moom la ñu mooy lu ñuy wax innovation technologique yi nga xam ne def nañ ko ci wàllu guerre bi ñoom aussi ñu ngi ciy xuus waaye dafa am benn mbir bu bees bi nga xam ne aussi naa leen ko wax tey xam ngeen ne réewum Ukraine daanaka centrale nucléaire bi gën a rëy réewum fédération de Russie moo si teg loxo armée moo fa nekk léegi nag réewum Amérique tabaxal na maanaam réewum Ukraine centrale nucléaire bu bees tax à combustion bi nga xam ne démb kule nañ ñaari réacteurs yi nga xam ne ñoo war a recevoir béton bi nga xam ne war a recevoir réacteurs yi pour wax lan pour assurer réewum Ukraine benn sécurité énergétique bi nga xam ne moom la ko Vladimir Poutine bëgg a xañ parce que Vladimir Poutine moo def exprès di bombarder centrale énergétique yi pour yàq pour bu mu contribuer si démilitarisation bi parce que wax nañ ne bu ñu fayee lii nga xam ne mooy industrie réewum Ukraine day tax ba ñoom ñu mën a gën a am assise ci lii nga xam ne mooy seen opération spéciale gën a mën a xuus ma waxaat encore beneen mbir gis nga tant que Vladimir Poutine mu ngi gën a avancé di teg ay jéego yi nga xam ne dafay nësaxal occidentaux yi dinañ tegaat beneen jéego bi nga xam ne dafay équilibré mbir yi ndaxte mbir yi wax naa leen ne guerre idéologique la kenn bëggul ñàkk occidentaux yi bëgguñoo ñàkk Vladimir Poutine bëggul ñàkk parce que wax naa leen ne perte Vladimir Poutine mooy perte nguuram occidentaux yi aussi seen nee nañ seen idéologie démocratique moo ci ngàlloo moo tax ñoom tamit bëgguñoo perte te
ma xaat leen ko bu fekkee ne armée ukrainienne nar naa nax saay di ngeen gis OTAN dugg ci guerre di ngeen gis yeneen moyens yi nga xam ne mosu leen koo gis ci guerre bi li leen bëgg indi si jàngat seen xarit la woon Léon Balthazar le caméléon di leen ñaanal weekendu jàmm ak salaam